بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل القرآن على عبده لإخراج الناس من الظلمات إلى النور وجعله سراجا منيرا وتبيانا لكل شيء وأرسل رسوله محمدا صلى الله عليه وسلم بشيرا ونذيرا مبينا لما في كتابه من الأحكام والشريعة والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وكي جولي دي سن بوكو بامبا ñaan mo leen di nuyu di leen ziar di ñëw yeen ci tafsirul Qur'an ñu ngi suratul mu'minuna tabarakallahu di saar boo xam ne makkiya la ay aayam mu ngi toll ci 118 mooy téeméer ak fukk ak juróom-ñett wala 119 si ñenn ñi comme ni nga xamee ne alquran dafa am ay riwaayaat ci njàngin gën caa siiw di warsh ak xafs moom saar bii nag bëri na ay riwaayaat ci ay ahadis yuy wax ci sababu nuzoolam waaye buñ xoolee saar yi bu baax li muy njëkk a jàngale mooy bégal gaa yi nga xam ne dañoo gëm yàlla waaye melal leen ñooy ñan waaye wane fi kattanu yàlla ak man-manam muy tawxid li nga xam ne moom rek moo ci wéet kenn mënu ko ko dul moom leneen li ci des yëpp nag di ay tëkku di wax ak yéeféer yi nga xam ne dañ wéet yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo xoolee ci biir saaru yàlla fàttali na ci xisasul anbiya mooy yonent yi jàlloon rawatina nuux am ñu mel ni moom loolu yëpp pour fàttali waa Makka la nga xam ne moo fi jàlloon ci ay yonentu ak ñoom seen xeet su ko defee boo demee ci tafsiru Qurtubi mu ne bi nga xamee ne yàlla subhanahu wa taala bind na jannatu adnin daal di jëmbat ay garabam ba mu ko waxee waxal dafa wax qad aflaxal mu'minuuna ba tey tamit buñ xoolee ci riwaayaat yi am nañu ne yéen saa salaam bu daan julli da daan téen kaw asamaan qad aflaxal mu'minuuna daal di wàcc alladina hum fi salaatihim xaashi'uun ñu ne waaw ñenn si jullit ñi wala boog yenn jullit ñu bëri buñ daan julli ñoom it dañuy bañ a toroxlu di gestu su ko defee qad aflaxal mu'minuuna alladina hum fi salaatihim xaashi'uun daal di wàcc ak riwaayaat yu bëree bëri ñu gàttal ko foofu yoo xam ne ñu ngi wax ci li taxoon qad aflaxal mu'minuuna daal di wàcc am na ci xadis boo xam ne sax Nasaa'i indi na ko Umar ibnul Xattaab radiyallahu anhu moo ko solo mu ne Yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne avant muy wax loolu sax am na lu mu jiital allahumma zidna wala tanqusna wardina wardi ana daal di wax ne yàlla wàcc na ci man fukki aaya yoo xam ne ku leen saxal ci jëfee leen da nga dugg aljana te mooy qad aflaxal mu'minuuna alladina hum fi salaatihim xaashi'uuna ilaa walladina hum ala salaatihim yuxaafizuun ulaa'ika humul waarisuun su ko defee kon ala kulli xaalin yooyu yëpp xew na ci ay wax ci wàccinu saar bi su ko defee nag saar bi mu ngi commencé ci xat nga xam ne néew na saar yu ko commencé ci alquran xat ñi jàng naxwu xam nañ ne li taxqiq la mooy day dëggat li muy wax bu àndee ak fi'lu maadi te loolu lañ gis si njëlbeenu saar bi bismillahi rahmaani rahim yàlla ne xat sa dëgg-dëgg aflaha texe na almuminuuna way gëm yàlla yi alladina ñi nga xam ne hum ñoom fii salaatihim seen julli yi xaashi'uuna way toroxlu lañ ci ñi nga xam ne bu ñu julli du ñu gestoo du ñu téen du ñu wokkatu dañ naan tekk ne nemm ku ne xam ne yàlla dafa foor boo xasee ba jàkkaarloog moom dafa war a am noo mel walladina gaa yi nga xam ne hum ñoom mu'riduuna way du mooyu lañ won gannaaw anillahu bi ay caaxaan ci wax ak ci jëf duñu wax caaxaan duñ ko jëf ñooñu day bokk nañ si ñuy taxe ak ñeen mu ne walladina ak ñi nga xam ne hum ñoom li zakaati asaka yi faa'iluuna way def lañ ko si joxe ko ñi nga xam ne bu ñu amee alal asaka wàccaa génn dañ koy génne walladina ak ñi nga xam ne hum ñoom xaafizuuna way sàmmwante lañ way wëttu lañ li furuujihim seen pëy yi muy si góor ak si jigéen yépp
seen pëy yooyu ñu koy sàmm di ko wëttu duñ ci def dara illa ala azwajihim lu dul seeni soxna ñoom góor ñi aw ma wala li nga xam ne malakat moom na ko ay maanum seen ndeyjoor ku ne xam ne ne jéebee bu njëkk dafa am mooy ñu daan jàpp di leen jaay di leen def ay jaam bu dee yow góor la nga am jaam bu jigéen mu nekk milkul yamin dana dagan ngay sëy ak moom donte du sa soxna waaye ci kaw mu nekk sa milkul yamin loolu lislaam may na ko kon yàllaa ngi tagg ñi nga xam ne ñoom seen pëy yi dañ koy sàmm lu dul seeni soxna wala ñi nga xam ne milkul yamin lañ ci ñoom dégg nga amaa bu dee jigéen la nag bu fekkee dafa am jaam bu góor du ne sama jaam bi dagana su ma bëggee sëy ak moom déedéet loolu ci góor rek la xaasatan ala kulli haal ni nga xamee ne ay njëkk yooyu góor ak jigéen ko bokk waaye bi moom góor la ci jagoo kon jigéen mënta sëy ak jaamam bu góor waaw gis nga ñi nga xam ne nii seen pëy yi ñu ngi koy sàmm lu dul seeni soxna ak seen jéebéer fa innahum ñoom day xayru malumina nekkuñu ñu yedd ci def gi ñu def ànd ak seen soxna wala seen ay jéebéer gis nga nag yàlla lu rek la daganal ki nga xam ne danga koy bëgg mu bëgg la ngeen dencante ci ay charte yoo xam ne ni moom la ñuy passé mu door a dagan ñu loolu rek la yàlla daganal ci wàllu sëy mooy wàllu bànneexu gis nga fa ma ni taxaa ku sàkku wara zalika gannaaw loolu fa ulaayika ñooñu di sàkku loolu ci gannaaw mooy sëy ak sa soxna wala milkul yamin hum ñoom day alaaduna mooy woy jalgati ñu jéggi dayoo ci li yàlla daganal jëm si lu xaram képp koo xam ne nii yaa ngi jëm a bànneexu soo demee ci jalaalee ni sax moom mu ngi ci boole kal istimna bil yaddi comme ñi nga xam ne dañuy sàkku bànneexu ci seen loxo wala ci ay pexe dégg nga pour seen mën yi di génn yooyu yëpp ci biir la dugg kon daal xeetu bànneexu yooyu mu ngi amee ci takk soxna rek wala milkul yamin waaye gannaaw loolu ku ko sàkkooti mooy jigéen bu la daganut wala xeet yooyu nga xam ne génn na si jamono ji ñii di ko def yooyu yëpp aaya bi saxal na ne dafa xaram jéggi dayo la jalgati la ba tey de yàlla ngi continuer si muuminiina yi de mu ngi leen di melal mu ne wallazina gaa yi nga xam ne hum ñoom raawuna way sàmm lañ li amaanaatihim seen kóolute yi wa ahdihim ak seen dëër yi xam nga amaana ak ahd mooy li nga xam ne moom la jullit bi seq ak yàlla ndax yow yaa ñëw ne jullit nga nekk muslima jébbalu ci yàlla ñu ne la lii ak lii ak lii ngay def lii ak lii ak lii ngay bàyyi loolu amaana la da nga ko war a sàmm yaa wóllërante yàlla ne ko dana la jaamu yàlla subhanahu wa taala tegal la ay suróot yoo koy jaamu loolu amaana la ak ahd ba tey tamit na nga nekk koo xam ne doo doon am naafeq mooy bu la nit wóoloo ba dénk la dara bul ko wor bul ko wuruj na nga fexe ba amaana googu na nga ko delloo boo wóllërante nit ci rendez-vous wala ci lu mën a doon na nga fexe ba matal ko loolu mooy mandargaam jullit waaw kon daal yàlla mu ne gaa yi nga xam ne dañuy sàmm seen amaana ak seen ahd mooy comme ni ma leen ko waxee seen kóllëre ak seen dëël wala seen ak gaa yi nga xam ne ba tey ñoom hum ñoom ala salawatihim seen julli yi yu xaafisuuna dañuy sàmm wanteeg moom dañuy sàmm wanteeg moom ci laab ya ak di ko def ci sa jàkka ya ak ci waxtu ya ñoom day ulaayika ñooñ hum ñoom alwaarisuuna allazina mooy way donn yi nga xam ne yarisuuna ñooy donn alfirdawsi ajanaay firdawsi te hum ñoom xaaliduuna way sax dàkk lañ fiha ci biir firdawsi gis nga lii mu wax ci allazina hum fi salaatim xaashiuuna ba ci ulaayika humul waarisuuna mooy fukki aaya yi ku ne xam ne ne boo xoolee sa bopp gis sa bopp ci biir aaya yooyu na la leen ku taxa nga àjjana ngay dem ndax yàllaa ko saxal yaay bokk ci ñey donnu àjjanaay firdaws ñu ne waaw kutubu tafasir lu mel ni Qurtubi yi dane li tax mu ne ulaayikumul waarisuuna allazina yarisuuna al firdawsa dañ ne aljana bi ko yàlla bindee doomu aadama ñëpp ci am place moo tax sax doo dégg toujours doo dégg fenn la am la ana jannat la am la ana jahannama rek ngay dégg kon ña fa am place noonu buñ defee luy waral texaat yi ba dem sawara ñoom seen place yooyu jullit yee koy doon jullit yee koy jël loolu Qurtubi saxal na ko ne mooy ulaayika humul waarisuuna allazina ci ay riwaayaat nag waaw ñoom woy sax dakaaral lañ foofa ca biir li nga xam ne ni moom mooy
aljana rawatina firdawsi ndax aljana dafa am ay étape comme ni nga ko xamee su ko defee kon yàlla foofu wane na jullit yi ñooy ñan ak luñ nar a am ci suñ saxalee lim leen sant léegi nag yàlla ngi won ne moom moo man comme ni ma leen ko waxee woon ndax bind gi bind doomu aadama ci matière yoo xam ne nii ku ne xam ne lu yéeme la kenn mënu ko kudul moom loolu la ñuy bëgg a jàngal yàlla ne wala xat sa dëgg-dëgg xalaq naa bind nañ al insaana doomu aadama bu ko waxee mu ngi ci nam maam aadama ndax ñu ñëpp ci moom nañ ci saanu min sulaalatin ci lu génnee min tiinin ci ban sulaala bu ñu ko waxee mooy shay'un xaraja min shay'in comme ku ne xam ne ban lañ jël tànn ci ban bi ci biir ban bi loo xam ne si lañ bind aadama loolu mooy sulaala su ko defee su ma jaan naaw topp ñu mu jël ko mooy def ko nut fatan mu nekk ab man toqante lu man yiw fi qaraarin mu nekk ci saxuwaayu makkinin bu wóor qaraarin makkinin mooy ruu ndey nga xam ne toqante lu man yiw bu diggee ci moom yàllaa ko fay garde ci ay waxtu yu ko neex su fa defee 40 jours nekk man yiw su ma xalaqa naa topp ñu bind a nut fata toqante lu man yiw boobu nekkoon ci qaraarin makin alaqatan mu nekk ab lumbu boobu tamit dafay nekk 40 jours fa xalaq naa ñu bind ala alaqatan lumbu deret boobu mudxatan mu am suux gis nga yàlla nim xareñee étape par étape la koy toppal fa xalaq naa ñu bind al mudxata suux boobu suuxu yàpp boobu insaaman mu am ay yax su ko defee bi mu amee ay yax noonu nekk yaxi kese fa kasaw naa ñu wodd fa kasaw naa ñu muur al insaama yax yooyu laxman yàpp muur ko yàpp léegi nag su ma an sax naa topp ñu sosaat ko xalqan bind aaxara beneen mooy ñu wal ci ruux fekk dafa taxoon gumboo woon lu woon yëpp ñu daal di sekkeer ne ay noppam sekkeer ne ay bëtam ak bakkanam muy nooy ak lépp foofu lay daal di matee nag daal di génn ci lu soob yàlla comme ni mu ko waxee woon ci suratul xaj gi nga suratul xaj ji donte nag saar wi wàccut gannaaw suratul xaj waaye ni mu nirooyee si njëlbeen ak ci mujj yëpp ndax saar bii di suratul mu'minuun mu ngi wàcc gannaaw suratul anbiya yàlla ne fa tabaaraka màgg na fa tabaaraka barke na fa tabaaraka sell na allahu yàlla ahsanul xaaliqiina mi gën a rafet ci way bind yi bu fekkee am na ñuy bind donte nag sax amul ndax ñiy bind yëpp gannaaw bu yàlla bindee ci la ñuy jéem a roy di bind waaye yàlla subhaanahu wa taala moom moo bind bi nga xam ne kenn mënu koo bind moo tax mu indil ko afaala tafdil kon yàlla sell na moom mi nga xam ne moo gën a rafet ci way bind yi moo ci gën a rafetal ñuy bind yëpp ay foo la ñuy bind waaye yàlla mooy bind original mooy bind lu baax su ma innakum gannaaw loolu yéen baada zalika su ma innakum yéen baada zalika gannaaw loolu mooy gannaaw bi ñu leen bindee noonu ba génnee leen ngeen nekk ci kaw suuf lu ma soob man yàlla la may toona woy dee ngeen mooy da ngeen di dee yéen ñëpp te su ma innakum gannaaw yéen bu ngeen dee tubaasuna des na dekkal leen yowmal qiyaamati bés penc ci yéen ñëpp ngeen teew fa yàlla mu réglé seen i jëf kon mbokk yi foofu la ñuy taxawani ci suratul mu'minuuna li si jub si mbaax ak yàlla li si dëng suñu matadi la in uridu ila al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi